xam ne fàttewuñu leen ci fañ nekk ndax doon nañ ko bàyyi xel doon nañ ko waajal ak suñ bokk yi leen jiitu woon te wàccoon ci liggéey bi ak mboolem kuy ab jullit ak ku taalibe Sëñ Tuubaa bu wàccu liggéey nañ leen ñaanal ñoom ñëpp. waaye ñi ngi sant waa Ndakaaru ñi nga xam ne it biñ tàmbalee bis bi ba tey ñoom ñoo taxaw di ko taxaw xëy na cantuk Touba ca kanam di santaat boppam du yaw guddal te buñ santee waa Touba ca kanam ñi nekk Ndakaaru day mel ne Touba ca kanam mooy santaat boppam kon mën nañ koo gàttal waaye nag jaajëfal ku jëf dafa mënta ñàkk faaw ñoom ñu newoon ci tool bi di ci jëf di ci sonn faaw ñu jaajëfal leen kon loolu rek moo waral ñu leen di jaajëfal tàmbalee ko ci El Hadj Sëñ Bousso mi nga xam ne moo jiite liggéeyum Ndakaaru tàmbalee ci sëñ Mousso mi nga xam ne moo doon coordonnateur bi ak soxna Rama Diouf ñi nga xam ne ñooy coordonnateur bi ak sëñ Alpha Thiam sëñ Mandiaye Ngom ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant bu baax ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ mu nee suta lim ñëpp waaye nag wax dëgg yàlla ku jëf faaw nga ne ko jaajëf dañ leen di jaajëfal rek mboolem coordination Ndakaaru bi yëpp ñu ngi leen di jaajëfal niñ taxawee ci liggéey bi niñ ci jàppee baax si bàyyiwuñ ci kenn di sant di jaajëfal bu baax itam soxna maam Issa Mbacke ahlu café ñëw na fi andi fi mbooloo nekk fi ci suba ba tey di tàngal café di joxe moom ñëpp xam nañ ak taxawaayam Touba Ca Kanam ak itteem ci lu yoon wi xewle noonu la ci def waaye rawatina Touba Ca Kanam kon ñu ngi koy sant bu baax soxna maam xew ñu sëñ Mutula diñ ko waxee moom itam diw gi ñu doon toggee lépp da koo jaayante woon ne moo ko joxe ñu ngi koy sant mbooleem soxna yi nga xam ne jàpp nañ ci bis bi ñoom ñëpp ñu ngi leen sant dana am ñoo xam ne nag duñ leen mën a ñàkk a tudd tàmbalee ko ci waa POS bi moom xam naa dañ koy mujj waaye ku mel ne sëñ Amdi Diop ak soxna Nawem Aaw ñu ngi leen sant bu baax ndax taxaw nañ ci bis bi lool te def ci itte dalal gan ñi ñoom ñu ngi leen sant bu baax a baax waa Féewi moo ne ñu ngi leen sant bu baax sëriñ Cheikh Oumy Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal moom it ñu ngi koy sant ndax yebal na fi ay nit ñu ñëw jàpp ci liggéey bi bëkk dem ba tey ñu ngi fi di sant itam sëñ sëñ Abdul Xaadir moom sëñ Abdul Fatah moom it yebal na fi waa këram ñu ñëw jàpp ci liggéey bi ñoom itam ñu ngi leen sant bu baax a baax bàyyiwuñ ci kenn gendarmerie ñu ngi leen sant yebal nañ fi ñu taxaw bés bi ñoom itam gendarmerie nationale ñu ngi leen sant bu baax itam ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant te di leen gërëm gis nañ seenu liggéey sëñ Alaaji Njaay mi nga xam ne moom télé DST yi moom it ñu ngi koy sant ndax niñ ko waxee léegi directeur bi mi ngi ko doon def te biñ demee ba waxtu xooj ci def ne yokku na ko kon ameel nañ ko sant doon suñu Eliwin Cuun mi doon wax moom daa bokk ci ñun daanaka jëru sant moom it ñu ngi koy ñaanal rek ndax gis nañ taxawaayam ak liggéeyam ak yéeneem ci yoon wi kon ñu ngi koy sant bu baax itam di sant mbooleem ku teew ci bis di sant waa mairie Touba sëñ Abdou Lahad Ka yabal na fi suñu Alaaji Njaay mi doon wax ma ànd ak sëñ Maam Cheikh Ka ak ñi àndal ñëpp ñu ngi leen sant bu baax te di leen jaajëfal xam naa lim moom mu ne suta matal ñëpp waaye képp ku fi teew Touba Ca Kanam yëg na ne teew nga gis na ne teew nga xam na ne teew nga amel na la cant goo xam ne it lott na ci wax ko ci sunu làmmiñ ci ni mu nekk sunu xol waaye ku fi teew ku ne yàlla rek la fi tax a teew sëñ Touba te gis nañ leen yàlla na leen sëñ Touba fay lu kawe seen njort jotaay bii liñ ci yaakaar doon ko ci wut di ko ci dàkk yàlla nañ ci dajee lu ko kawe ci bàkki sëñ Touba amiin yaa rab képp koo xam ne teew nga fi itam yàlla na la suñ borom taqaleek ak i bàkkaar amiin luy sa aajo yi yàlla na ko yàlla faj waaye sant mënta weesu sant nañ cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ci mbooleem délégation yi fi teew dana am suñ mosoon dana ko bind am na ci ñoo xam ne jotoon nañ leen a tudd ci kilifa yi fi ñëw ak ñu fi yeble ñooñu ñëpp dañ leen tudd waaye waxtu yi dafa xaw a xat ndax léegi timis jot te sëñ Basiir war a jël kàddu gi moo tax cant gi li ci des dana ko bàyyi sëñ mosoon dana ko jottali waaye sant moom def nañ ko ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw képp ku teew ci bis bi sant nañ la ku jàpp ci bis bi sant nañ la ku am yéene teew fi ak foo mën a nekk sant nañ la li ci des nag mooy ñu yeesal sunu laxasaay feddali ko jaayante ak gën a jaayante ak sëñ Touba ci taxawam nag ci liggéeyal sëñ Touba te xam ne kat koo xam ne nii sa gannaaw bakkan yaakaaroo lu dul moom woo ko sonal ba yëg ko te nun ñii kat kenn koo xam ne sa gannaaw bakkan yaakaar nga lu dul sëñ Touba amut kon nan yokk suñ pëstéef ak suñu yitte ak suñu jaayante ci jox ko ci liggéeyal sëñ Touba ndax kat moom niñ koy waxee ñemewut dox daa am pay ndax kenn ku nekk la nga bëgg di ko wut ci moom te mënoo ko ñàkk am na ko mën na ko yéene na la ko te boo ko wutee na nga ko war a wut da nga ko am kon lu amut ci noonu la waaye sëñ Touba moom képp ku yàlla booleeg moom defal na la loo xam ne mënee su ko wax ci làmmiñ kon nan gën a sant di sant nag waa Touba Ca Kanam ñi nga xam ne ñoo jógee fu ne ñëw ci bis bi ak ñi doon jàpp ci liggéey bi ci commission yi ku mel ne sëñ Baaba Mbàkke massification duñu leen mën a jàkk jaajëfal ndax ñoom loolu fukk fan ak nangam ñi ngi fi
di wër dëkk bépp Dakar gépp woon nañ ko massifié ko ñu ngi leen sant bu baax di leen jaajëfal noonu lañu sant waa communication ci njiitu sëñ Moustapha Mbaye ñoom sant nañ leen bu baax a baax ndax ñoom it boobu ba liggéey bi tàmbalee ba tey ñu ngi ci di faaw ñu beewal ci ak cant ku mel ne sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne moom it ba mu jógee Touba tëj cawam ñëw fii daaka na am na fi ëpp ñaar fukki fan wala lu ko mat nekk ci liggéey bi ñu ngi koy sant moo waa communication bi yëpp ñoom lañ sante waa commission finance ñu ngi fi ci lépp luñ mën te ñu ko jàppe ci bis bi kon waaw kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen sant di fa cant Touba ci kanam googu gépp nag di ko teg ci loxal jëwriñu liggéey bi muy Abdou Fatah Guèye mënuñu ko ñàkk a sant ndax Abdou Fatah day jàmbaar lool am pësteef lool am yitte lool di ndaw lu sawar te am ab yar ak ci teggin lépp ci yar ak teggin la koy def du xëccoog ñun du juyoog ñun lépp luñ ko ne def ko dana ko def nañ ko bëgg noppal na suñu ébi bu noppal na ma man mii ndax liggéey bi dañuy jëwiñ ji waaye liggéey bi moom lépp moom moo koy taxawu di ko defee nañ ko bëgg waaye nag benn loxo mënul am na ñu ko àndal muy waa bureau exécutif bi sëñ Abdoulaye sëñ Dame Atta ñu ngi koy sant moom itam mi ngi ci ak sëñ Motulaan sëñ Abdoul Fatah ak waa exécutif bi sëñ Nufay mi ci toppam mambay ñoom ñëpp mënumaa lim ñëpp waaye waa bi comité directeur bi ak waa Touba ca kanam gépp nag góor jigéen magandoo bàyyiwuñ kenn sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp jaajëfal nañ ñëpp directeur foire bi ñu nekk itam ñu ngi koy sant mook soxnaam soxna si fi nekk ñu ngi koy sant madame Sagna defe naa la suñ ma fay wax ñu ngi leen sant bu baax ñoom itam ndax yaatal nañu ci barab bi ñu ko joxee li ñu fi bëgg lépp ñu mën ko fee def ni ñu ko bëggee kon ñu ngi sant di sant waa presse bi yëpp nag mbooleem ku fi ñëw te jël ko jàllale ko moo xam ñi ko def directe moo xam ñi toog fañ toog di ko jël di ko yóbbu mu ñoom ñëpp sant nañ leen sëñ Abdoulaye Mbaye peex yow mu ne su laa ñàkk sant ci Touba ca kanam ndax doonte yow alali sëñ Touba nga ni nga koy waxee alali sëñ Touba nga waaye nag Touba ca kanam ba mu tàmbalee ba tey fu ñu fi mas a woote bàyyi nga sa itte yëpp ñëw ci ba France ñëw nga fa ngir Touba ca kanam foo taxaw ci baas bi ñu jox la kaddu da nga fa wax Touba ca kanam yëkkati fa Touba ca kanam soññee fa Touba ca kanam kon Abdoulaye ñi ngi lay sant bu baax di ko seeral sa kilifa gii toog sëñ Bassirou mi nga xam ne mbàyye ma kon ñu ngi koy seeral bu baax sant nañ la Touba ca kanam gépp sant nañ la gërëm nañ la kon maa ngi tënk foofu kaddu yi ndax waxtu yi xaw naa xat te mbuuma fi newoon bu di wax ba suba it lii ci sama xol ak sama xel lépp mënu ma ko wax la ma suñu bi waxoon it gënoon naa mat gënoon naa jot waaye lott naa ci jottalee ko noona kon sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp di wax sëñ Modou Xabbaan yaa Cheikh Mamadou Bachir na ngeen ñaanal mbooloom Touba ca kanam nii ba bu leen dara dog bu saytaane am ci noonu yoon ba àdduna amuñ fi yoon bu mel ndox am ci noonu nan dem ba àgg foo ko sëñ Touba bëggee ni ko Cheikh Mamadou Mountakha di waxe leneen li ci des it mooy ngeen ñaanal mbooloo ñi nga xam ne ñoo jóge fu ne ñëw fi jóge ci région yi kenn ku nekk na delluwaat ci jàmm fa mu jóge woon am fa jàmm nekk fa jàmm te bu ko lenn dal ci yoon na ñëpp dellu ci jàmm kenn ku ne nekk jàmm ñi ñu fi bàyyi di waa Ndakaaru yi nañ sax ci jàmm ci bàkk sëñ Touba jërë ngeen jëf aleykum salaam wa rahmatulah. jërëjëf Mbacke